mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. bismillah inna wali yàlla asalaamaaleykum ahlu lamb asalaamaaleykum mbokki internet Kewel Info yi ñu ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo ci Kewel Info seen doomu day organe di leen toppal actualité yi di leen toppal nitu lamb yi ñi nga xamante ne bu ñu waxee si lamb da ngay nangu bu ñu waxee si lamb da ngay xam li ñuy wax lu ñu maîtriser la te lu jaadu la ma ànd ak suma caméraman di Jibi waaw di ko wax mën ci bii boor ni mën ci bee boor moom Jibi maa ngi koy nuyu di nuyu mbokki internet Kewel Info yi di nuyu waa diaspora bi di nuyu suma invité kii ma toogal nag du ma ko présenté ndax ku ne Bada Dione ci lamb xel dina am fu mu dem ku ne bawal bawal ci làmb xel dina am fu mu dem ndax muy ku làmb ku bawal bawal yi bàyyi xel di ku làmb bàyyi xel moom Bada Dione Kewel Info sol dalam tey ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak li ko wër mais balaa ñuy sori ci waxtaan bi dama koy jox mu nuyoo moom Père Bada ñu dugg ci waxtaan bi Père maa ngi lay waaw ñu ngi lay fay di nuyu Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy PDC di nuyu kii sa caméraman ni bi Jibi organe yow moom ku ne xam na la ci revue de presse xam na ne yow nante nga di nuyu it bawal gépp rawate na nag maire Réfane muy Djibril Thiaw doon ku jàmbaar doon suñu rak suñu xarit ak sunu mag Mor Ngom maire Ndangal ma nga xam ne lépp lu ñuy wax ci bawal rek fépp fu nu taxaw rek ci bawal ci li ñuy def lépp lu ñuy def da ciy dugal loxoom moo Mbaye Dione Djibi Thiaw met Pape Sène Daouda Diouf sunu mag muy Daouda Sarr nga xam ne mooy sunu kilifa vraiment ñoo ñëpp bu ngeen ñëwee dinañ leen nuyu ak sunu xarit Assis Ndiaye Gaston Mbengue Assane Fallou ak promoteur yëpp daal ak it sama waa ji Khadim Ndiaye nga xam ne moom sama waay la jàmbaar la léegi moo yore waa écrit Thiaro yi ba gis nga fi mu toll nee na moom daa bëggaat écrit Thiaro yi delluwaat fa mu nekkoon jamonoy Baye Mandione jamonoy ñoom Issa Pouye te loolu dafa am solo trop du dara tax ma koy wax nag mais dama gis mu koy dox te dañoo toog mu wax ci daal te ma xam ne mën na ko parce que maag moom bokk nañu géej gi mu am engagement lool doon di entraîner fii ci Habib Guèye xam nga ñibbi Caaroy dellusiwaat ñëw contact fii te mosula tardé depuis 15 ans xam nga kooku moom képp ku mu yor rek boo xoolee ci moom war naa am foo mën a ak ci làmb jërëjëf. am na solo Baye Bada moo nekk noonu ngeen dégg mu nuyoo bu yaatu def témoignage ci suñu papa Khadim Ndiaye muy témoignage bu am solo kon xale yi nañ ci bàyyi xel roy ko mais tey de Kewel Info dafa sol dàllam Baye Bada ñëw ñu fas yéene waxtaan ci làmb muy ñaari mbir mu ñu fi indi bi ci njëkk mooy dañ gis Bawol xale yi ñi ngi bëre ñi ngi daan mais gis nañ ci ñoo xamante ni ñi ngi perte seen combat te ñu bari duñ comprendre lan moo tax ñu perte ko ku ci mel ne ay bébé julde gis nañ nag BM jóge ci ndam lu rëy lu am solo mais bari na ñoo xamante ne mbëru Bawol bu daanoo da leen di jaaxal parce que buñ ñëwee duñ bëre duñ xeex lu xew lan la. waaw non ça dépend rek loolu ci mbër yëpp la am parce que bébé julde ku ko xool keroog bi mu dikkee nga xam ne ay entraînement ay entraîneur am wàccoon na nag moom parce que liy problème bi daanu yàqul mbër moom liy yàq mbër mooy ngay découragé wala nga ñàkk a entraîné wala nga foyee sa bopp mais boo xoolee ñi fi nekk daanu moom moo fi am moom la ñuy def combat nag di nga ko waaj mu miti entraînement bu miti mais nag mënoo ne combat bi nii laay daane wala nale lay daane parce que boo xoolee tey Bébé Diouldé li ko daan du entraînement ku ne xam na ne ki mu doon bëre Bébé Diouldé ko mën fuuf mais nag yaa mën mbër mi du caageen yow yaa koy daan parce que daan beneen affaire la parce que bëre dafa bëri lu mu composé bëre dafa am galaaj def ci bokk rapidité def ci bokk nga respecté mbër mi def ci bokk xam nga mais yaa mën du caageen yow yaay daan parce que moom dafa dikk rek xeeb kii bëgg ko taf-tafee duma ko daan ko te nag am na loolu yàlla du ko nangu kayit xam loolu xam li mu andi day yomb ci moom parce que mbër ko ki mu àndal ku mel ni Khadim Ndiaye ñooñu bu ñu yoree booy be muy bëre kii dinañu xamal ne ko kii bu ko fixé mu lay placé coup parce que am na coup yooyu bu la ko placé mën nga gaañu da ngay daanu te mën nga gaañu waaw moom li ñu ko kee la ñu ko wax def ko def te moom xëj na li ñu ko wax
mu dikk ba ci làmb ji xeeb booy bi gis ne lii moo doonoon làmb ji parce que moom ba muy jël combat bi rek laa ko ne kii benn côté rek la mën a jaar yàlla moo ma tiim dara jëlul ma fen sa tànk bi li dale ci sa cuisse bi ba ci suuf fu mu ci jël foofu mën na la daan parce que heure bu coppatee sa tànk guitare ko sa poids yëpp day dem ci gannaaw heure bi ngay defaruwaat balaa ngay jàpp ci lay jouer li lay daan wax naa ko fukki yoon ak juróom même jouru làmb ji sax dama ko ne man du ma wàcc sax di wax ak yow parce que làmb ji lii la kee nag Xaadim Njaay ne ko dawal soob ko ci sa biir ba mu soobu sa biir nga juyaloog moom kee dikk appliqué loolu moom mu dikk bëgg a door mu daanu parce que moom dafa war na fexe taaru rek la nu ko waxoon fexe balaa ngay door nga jàpp ko ba pare. am na solo mais dafa beneen xale ngi nii comme ni nga waxee ñëpp ñu ne moo mën mais na mu communiqué avant combat bi ñu bari ne loolu moo ko daan ñu bari mere si staff bi ne njëkk na ko communiqué ñu gis mu communiqué waat ko lan moo tax staff bi ba mu ko njëkkee wax muy ki nga xam moo di Mbaye Gouy Gui du sama xarit maa ngi koy nuyu au passage di ko wax di ko encourage di ko wax la mu noonu mais ñu gis communication bi ñu bari nañ looloo ko daan avant combat bi sax Mbaye Gouy Gui daan na ndax communication ba mu fa communiqué lan moo tax ba mu njëkkee génn communiqué noonu yéen staff bi waxu leen ak moom. non Mbaye noonu la mës di communiqué c'est que boo daanoo nag lépp loo waxoon gars yi dañu la koy toppaat bu daanoon kenn du tudd ni mu communiqué xam nga xale moom affaire xale lay def parce que xale nag il faut nga baleen mu def affaire xale parce que kee daf koy def yëfi mag parce que daf koy saaga ci suuf saaga wax yoo xamante ne nii maara day taali merloo ko énervé ko booy bi nag xatraayu wax ci kaw ci deretu xelem te fekk na moom daf koy pièce mais moom la mu doon wax mbay ñi mu ko wax ci kaw sax mbay expliqué ma parce que damaa dem dal ci kawam mais mbay la mu ma wax man sama yaram sax def ci daw te comme moom ma nekk mag mooy wax loolu ak xale bu ndaw daanaka xale bi it am na foo xamante ne nii mënoo koo canaliser parce que man yow mi mën naa laa yeb bul xeex ba nga dem fee ñu dóor la ci bot xam nga doo moytu waaw bu doonoon ni màgg la sax mën na ko tontu ca suuf rek nangam mais ama mbay pour muy saagawanteeg Sarko màggam la mais loolu yëpp Sarko da ko doon nax rek maanaam affaire mbër bu màgg la koy jaay maanaam da ko piécé rek ba dugal ko ci biir pièce am ba nax ko daan ko parce que moom dafa dikk réel combat bi te combat bu rëy ci signature yeeg yëpp mooy provoqué mbay pour mbay yenn combat bi ba mbay jël ne combat bu metti la arbitre soufflé mu négocier combat bi nax mbay ba dugal ko ci pièce am. expérience am moo feeñ ci combat. non daf ci feeñ parce que bu doonoon ni doole la heure li mbay pare boobu heure bu nu jàppante woon contact mbay da koy daan facilement mais mbay li mu yaakaaroon mooy waa ji day dikk affronté ko ak coow yi ak li ko waa ji wax ak li noonu lay bëree ak li mu ko wax ak ni mu ñëwee ca làmb ja man loolu aaye naa ko mbay ba tàyyi parce que boo xoolee coow yi yëpp bi muy am Sarko di sotti ay galaaj foofu dama ko ne mbay lii daanut mbër il faut nga dal li nga entraîné mooy daan mbër il faut kii nga xool ko fexe ba jàppanteeg moom bëre daan ko mais lépp day nekk ci dal mais xam nga day ñuy toll foo xamante ne nii pour ñu déglooti la day jafe voilà kee nag dafa dikk li mbay dafa pare woon lépp mu yàq ko parce que arbitre daa soufflé mu négocier riclé mbay topp ko bëgg a attaqué mu touché ko te xam nga placement ku am na fu mu lay laal mën na yàq sa bëre parce que def ko touché coup bi dal ci bot bi ci peru bot bi la dal pas mu dal ci bot bi mbay bu doonoon ñeneen sax day daw mais dafa riclé ba génn di kat jël engagement bi mu tibbee suuf bi mu attaqué bëgg a songi pour jàpp day tibb suuf rek waa ji agsi waaw te boobu fekk na xam nga yow kuuxu bot saa yoo xoolee ci suuf yow sax da ngay miir presque day tibb suuf rek waa ji dik fekk ko fi basat ko te loolu mu ko daane moom laa mujjee wax mbay bi ma koy jox protestant bi parce que nee naa ko kii xool naa bëre yi muy bëre benn bëre rek mooy dawyee bi mu lay dawyee door la tànk moom boo ci defut attention rek mën na la ci daan loolu carrément man dama ko man booy ku ne ci balaa ngay bëre lu la ci daan balaa ngay bëre bu la neexoon nga topp leen ñoom ñëpp dinaa la ne dinañu agsi fii lii boo ko defut dinañu la ci daan waaw boo ko saganee rek di nga ci daan. solo ah macha allah muy message bu am solo muy message bu doy waar mais dañuy des biir Bawol ba tey ndax ku ne Bawol ne la tête de file ku ne Bawol ne la grand champion ñu gis mu am mobilisation bu doy waar mu nekk ci ginnaawam ñu gis combat am bi passé diggante mook Boy Niang muy Tapha Tine le géant di Bawol man moom laa koy woowee borom takk sirip ñu gis mobilisation parce que ñu bari dañ ko doon jooy naan Tapha Tine amatu mboq mais dañoo gis combat bi passé mobilisation ci côté mystique bi ci côté mbooloo bi lépp
lan la loolu lañ toog waxtaanee la wala Bawol ñoo jël seen décision pour kat na ñun dañu war a am roi des arènes. waaw loolu day moom ku ne xam na ne combat am ak Balla Gaye combat am ak Elton combat am ak Bombardier yaakaar naa boo xoolee Demba Diop dafa fees del combat am ak Elton andiwu fa woon nit te def ko feesal yow xam nga combat Bombardier la muy andi combat am ak Tapha Tine xoolal dafa fees del ku fa andi nit ña du Bombardier du waa Mbour de waa Bawol ñi la dafa musul la ñàkk supporter mais dafa tolloog nag ñu créer waxtaan ci biir Bawol écrit yi waxtaan supporter yi waxtaan ñu concentré wu teg Bawol sans frontière. promoteurs yi waxtaan. waaw ak non Bawol sans frontière rek xam nga bàyyiwut kenn. ñoom Fallou Ndiaye ak ñoom Assane Ndiaye. am na ay promoteur am na ay mbër am na ay kilifa am na ay ministre am na ñii di jënd billet ñii di def ku ne ci di def sa yaakaar Assane Ndiaye taxaw ci taxaw bu met sek ak Fallou Ndiaye saa ñuy complexe parce que nit it da ngay gëm sa bopp saa yoo xeebee sa mbokk rek xeeb nga sa bopp waaw ñu di leen gërëm bu baax parce que Idaani Ñing Assane Ndiaye Fallou Ndiaye Fallou Faye vraiment taxaw nañu ci taxaw boo xamante ne nii ci combat boobu même bu ñu yemoon foofa ñun sax doy na parce que wane nañu ne jour boobu Bawol moo soxla wane nañu ne doomu Bawol lañu aussi gëm nañu suñu bopp te it complexe wuñu ci Bawol la ñu dëkk bañuñu ci dara waaw te it Bawol bu ñu booloo kenn mënalu leen dara parce que tey mën naa ne Fallou Ndiaye Assane Ndiaye tey ku leen laal nga Bawol gépp ku leen laal nga Bawol gépp parce que ñun ñëpp ay bokk lañu te Bawol sans frontière neexu fi pour dara dafa dikk rek pour taxaw doom Bawol yi ak ku mu mën a doon ak ci lépp looy def. mais ñu gis combat mook Boy Niang ñu bari na Boy Niang am na combat fu ko Tapha Tine jàpp day jeex combat bi jeex ay points ay avertissement lan moo waral lool te ñu bari jàppoon ne combat bi Tapha Tine dafa war a ñëw rek appliquer mu jeex. waaw mais nee na nu balaa ngay rëy pol gis ko xam nga bu fekkee ni dañ ko bëgg a jàpp xam nga loo xam ne motul 10 minutes 5 avertissement foofu mënoo jàpp nag bu doon ni daa taxaw loolu yëpp mën na nekk mais xam nga moom itam ay stratégie la teg parce que waa ji moo ko ëpp doole bëggul nu jàppante dafa yaakaaroon ne rek bu dikkee mën na yéngal rek coppati tànk bi comme fi gars yi doon jaar te fekk na loolu waa ji def ci liggéey ba mu fa jaaree sottiwut rek ci la commencé xam ne loolu la amoon ci làmb ji mu commencé génn ba temps bi jeex ñu jox nu victoire waaw mais xam nga tey Tapha Tine bu toppoon Boy Niang ne dama koy daan kut kaa kut Boy Niang daan ko dañu na amul encadrement dof la booy bi nax na ko nangam looloy am mais il faut comme xam nga ne yow yaay daan kay jarut yàkkamti sàcc bu dul yow bu dul raw jarut yàq nelaw moom lu mën a am bu taxawee boo ko jàppee moom nor am na foofu bu ngeen fa àggee du dem. dëgg la ngeen jóge ci combat boobu coow li bari nag ñu ne Tapha Tine Lac de Guiers de revanche adduna di coow combat boobu Bawol yi ñoom bëgguñu combat boobu royal la ñuy xaar ak Eumeu Sène Bombardier lan moo tax Lac de Guiers mi leen daanoon 12 ans après nangoo leen jël revanche bi. non combat boobu addina coowu ko combat boobu kay Lac de Guiers a koy coow. Lac de Guiers rek laa mas a dégg mu ciy wax ci combat boobu combat Tapha Tine Lac de Guiers kay addina coowu ko Lac de Guiers moo koy wax ñun benn promoteur dikkut nel ñu Tapha Tine Lac de Guiers contraire ba sax ay am bu leen ko jël bi moo nu sonnal waaye. Lac de Guiers daanoon leen ba pare di ko coow. waaw mais mooy coow ñun de déggoo ñu wax ne Lac de Guiers te déggoo kenn ku ko wax koo xam ne supporteru Tapha Tine nga te man it dégguma supporteru Lac de Guiers bu koy wax Lac de Guiers daal laa dégg si diiri fa dem mu naa Tapha Tine na jël avance beeg daa da avance bi daa ñor ak nangam moom jarut muy yàkkamti ñun bañuñu Lac de Guiers de ñun bañuñu benn mbër l'essentiel que am na mbër yu nu bëree dëggut bëree gu noog Modou Lo bëree gu noog Amat Sène waaw suñu rawaas ak Bombardier suñu rawaas ak Ama Baldé yooyu nu génnal parce que ñooñu dañu ñoo daan bi nu doonee Tapha Tine nekk mbër nekk champion taxaw Lac de Guiers heure ba mu nuy daan mooy année bi nu dugg ci làmb année bi si topp xam nga booba doon a gut Tapha Tine ma ngay wax parce que mu ngi mel ni Abdou Diouf rek nal ma Gris Bordeaux may rawaas parce que heure ba mu ko daanoon bokkut ak heure bi mu ko daanoon moom nag mu ngi lijjanti loolu mais ñun bañ ñu Lac de Guiers kenn mënu ko bañ def na fi lu fi benn mbër defut ci côté mais nag daa am ñu nu bëreet
am ñoo xam ne bëreewuñoo ak ñoom xanaa duñu taxaw nag am ñooñ bëreewuñoo ak ñoom ñu nekk fi ñuy arrière di ñaan ay rawas boo koy ñaan ki nga koy ñaan day fekk mu raw la wala mu ak foo xamante ne nii nit ñi ñu ngi koy xëccoo waaye mbër moo xam ne amul adversaire rek moo tax muy coow wuti woo ja dara moom mooy ñaan rawas parce que moom écarté na Bombardier écarté Ama Baldé écarté Balla Gaye léegi moom bëre naag Modou Lo ñetti yoon bëreeg Eumeu Sène ñetti yoon Gris nangu la bëreeg moom léegi kon moom moo amul ku mu bëreet mais ñun am nañu ku nu bëreet moom day ko wax ne maa bëgg combat bi laaj bu ko defee ñun ñu xool ñun bañu ñu ko jël mais dañu toll ci tànn moom ba ñu tolloo fii mu toll woon mënuñu am adversaire bu ñu ko laajee carrément dana Ama Baldé da leen a daan dox nañu suñu combat lu dul jeex mu kàlle ci moom ñun nag bañuñu ko mais sañ nañoo tànn bu nu tànnee ba pare bu nu gisul ñi ñu war a bëreet bu fekkee ni d'accord noo bëreek ñun ñu bëreek moom parce que ñun Lac de Guiers moo gën a yomb ci ñi ñu war a bëreel l'essentiel que nag l'essentiel que man xamal naa sama bopp ne prix yi nu nuy fay ci yeneen mbër it du nu ko fay ci Lac de Guiers problème boobu rek la mais du Lac de Guiers ci dara du dara ci Lac de Guiers bi daal ci yeneen mbër yi la ëppee ci aussi challenge bi ci yeneen mbër yi la ëppee parce que bokkul Eumeu Sène Tapha Tine combat jànq la mosula am combat bu rëy lay nekk combat Ama Baldé Tapha Tine combat bu rëy la Modou Lo Tapha Tine ñun dañoo bëgg mbër ba bu nuy bëreeg yow dañuy tëj stade bi loolu la ñu soxla mais soxla wunu koo xamante ne nii da ngay dik sunu tribune kese fay nekk mën naa am sax làmb ji bañ a fees ñun loolu moo nu génnal bu nu ko amut nag soog a dem ci làmb yi nga xam ne moom du làmba leen boole du làmba ko coow. waaw mais cooli mooy da ngeen doon xaar combat royal le 13 mars mujjul am. non ñun xaaruñu kenn. waaw balaa ngay wax. musuñu xaar nit. wallahi wal azim. non maanaam xam nga da ngeen toll si tànn. xam nga man laaj na mais tànn ñoom tànn ñu parce que ñooñu xamal naa ne duñu ñu jël même bu ñu gaañee. combat boobu sax mujjul am. ñu ngi koy xaar mais coow li mooy Eumeu Sène Bombardier bi mu jàllee. coow li daa bari foofu trop. ñu ngi dégg ñu ngi dox seen combat ak Eumeu Sène ngeen rasu. non combat boobu sax kenn doxagu ko. parce que Gaston Eumeu Sène daa yor avance am. wax nañu ci man nag moom. mais loolu sax mbër mi yéegu ko mbër mi xamu ko parce que Gaston sama xarit la dama bokk ci Gaston production lu nuy waxtaan dañu koy waxtaanu biir bi nu waxtaanee it xamal na ma ne mën naa nekk waaye Eumeu Sène faw mu bëreek Balla Gaye ba pare xam nga te loolu xam nga xaw naa yàgg xaw naa sori. liñ dégg gum de 2023 la. mais loo xamante ne nii xam nga nit it man du ma dàq dara. Lac de Guiers mi ngay wax yàlla xam na ne kenn benn promoteur man wax ma ne bëgg nañu ko lii ak lii ba avancé ci ñu bañ leen lu concret man gisaguma ko. Eumeu Sène daal promoteur wax na leen. waxaguma ko non promoteur bi man maa ko wax parce que man Gaston am naa sañ-sañ ci moom parce que dama ci bokk parce que làmbam bu tegee làmb ba noppi billet yi fii laa koy wàññi te yàgg na galaay sax fii lañu ko doon signé man ak moom ak Jacques Diène xam nga kooku yow da nga ci bokk. mais lan moo tax kon nag combat bi. non combat boobu mais combat bi dimanche la Eumeu Sène pare di xam nga loolu it mënoo ne day taxaw rak. est-ce que avancé ngeen sori ngeen ci waxaale bi. non waxaguñu sax ci mën naa nekk ak mën da nekk ak ni muy nekkee moom laa wax ak gas bu nu demee ba moom mu intéressé ko day am ñeneen ñu muy waxat ñoo xamante ne nii ñooy waxaale combat ñooy signé contrat. mais daanaka man magu Tapha Tine laa bu wax jotee man maay communiquer ci turam ak yooyu mais pas man may signer contrat mais am naa droit Gaston nag sama mag la sama nijaay la mu taxaw di teg mbër yi ku ne mu lay jox ñeenti avance mais man nag war na maa mën a set ci loolu nag parce que sama mbër ñi muy jox ñeenti avance sama mbër leen ëpp doole. moo leen dàq bëre moo leen ëpp mbooloo moo leen ëpp bayre moo leen gën a neexi signature fuuf te du bi dikk benn lam muy yara ay signature am rek événement la kon nag xam nga loolu gas laa koy wax damay laaj lil ma bawol yi yóbbante laa yow laaj bawol yi li ñu may yóbbante mooy lan la ci Tapha Tine lan mooy problème bi. avance yi muy séddale jox ko. avance yi muy jox ay mber yu magat ak ay mber yoo xamante ne nii mënuñu ànd ñaari nit mu di leen jox avance yi. waaw xam nga kon mën naa ne tey
booy teg làmb da ngay teg ngir làmb ji neex waaye bul teg ngir mbër yi nga bëgg kese parce que Tapha it wax dëgg yàlla mbër mu yaru la mbër mu mën a bëre la mbër moo xam ne doo ko dégg ak promoteur ci lenn ci benn difficulté li mu war a def yëpp daf koy def day bëre day fecc da lay signeel day def lépp mu neex te dafa am gannaaw xam nga kooku tey bu loolu amee bawol yi di ko laaj man ma jiitu nekk ci kanam ñëpp xam ma ak Gaston am na loolu bu ma ko waxut dañuy yaakaar ne xëj na man leneen la mais loolu gas laa koy wax parce que Tapha moom dafa war a bëre gaay yi man d'accord naa mu jox ñu mu dolli Balla Gaye avance jox Eumeu Sène jox nu ñu nag keneen ak keneen. mais lan mooy problème bi Tapha Tine nekk si biir VIP te VIP yi nanguwuñ bëre ak moom lan la. non parce que nag ñu ci bari dañoo ragal nag xam nga gaay yi lu nooy la ñuy wer lu nooy la ñuy wer xam nga combat Tapha Tine Bombardier nii waroon naa fekk mu ci biir combat yi ci la waroon a amee parce que nag boobu sax Gaston duma ko ci wax dara parce que waxaale nag ñun ba juboo chaque jour mu ne Bombardier dina la woo nee na dina woote xam nga Aline Gueye sax daanaa ko woo mu ne suba dinañu ñëw signé saa yi nu demee ba Gaston ne suba ngeen ñëw après mu ne maa ngi xool maa ngi xaar ba ma dégg mu naa maanaam dama bëgg a daan ñetti booyi bu dem wuti waat roi des arènes ci Modou Lo waa ji dama bëgg a may Sa Thiès rawaas dama war a bëreek rek xam nga kooku moom parewut woon pour bëreek Tapha Tine parce que dox nañu ko man moom lu leer parce que Bombardier man sama waay la sama xarit la mbër mu ma respecté la mu ma seqat ay relation dem naa ba seen kër waaw kooku sama nit la mais nag Bombardier sax moom man mënuma ko yedd ci yooyu mais daa am mbër yoo xamante ne nii il est faut nit ñi nga xamante ne nii ñoo ñeme te bu ñu waxee ñu xam ne ñu ngi wax des nañu wax ak ñoom parce que dañoo war a bëre ak booy yi parce que du ñeenti mbër rek ñooy nekk chaque année ñu dajale lu mat milliard ñu seddoo ko. sa combat ak Ama Baldé doxoon nañ ko fi des lu dul jël avance. kan sa combat ak Ama Baldé. non dem jëli Modou Lo. may ma ba ma ñëw foofu rek parce que daa am parenthèse bu ma ubbi boobu daf ma intéressé parce que it yaa ngi may laaj mais it day am loo xamante ne nii day amal lam njëriñ. parce que bëgg a génne. Sa Thiès mbëru làmb la kenn mënu ko kañ la agsi ci gaay yi mënuñu bërek moom Maodo Serigne Ndiaye numéro 2 Rëg-Rëg Moussa Ndoye Modou Anta Wuli 2 Kewel Njaaxum Bébé Julde Jeen Kayre ñàkk jëriñu booy yooyu yëpp nii waroon naa fekk ñu dugg ci gaay yi bëreek ñoom parce que agsi nañu Tapha Tine bi muy bëreek Bombardier boobu boo xoolee ay 22 ans la am 24 ans boobu amul 10 combats booy yi ku ne yaa ngi ci 18 combats Balla Gaye année bi mu dugg ci làmb bi muy nekk roi des arènes 26 ans la am xaw ma 24 ans te ñii ma lay wax ni ku ne am na 35 ans te ñoom ñoo leen fi teye ku mel ni Gris Bordeaux bu yoree rak ju la ëpp doole fuuf tol ni yow nga dem ba sa carrière tollu fen fi nangu woo bëreek benn xale nga foog ne nit ñi dinañu bëreek sa rak Sa Thiès noonu Eumeu Sène nga xool li mu naa Tyson 2 gars yi dañu ko war a jël moom ban booy la fi mas a bëreet moom Tapha Tine ba léegi Eumeu Sène booy la ko def nangu da bëreek moom ba nu départ ba léegi moom amul benn mbër bu muy may sens te moom carrière am jeex na ba pare xam nga yooyu boo xoolee li yàq lam ñu bëri dañu ko du nangoo wax mais muy sama mbër Tapha Tine boo xoolee bëri na ak sos bëreek Guy gi bëreek Ama Baldé bëreek Boy Niang bëreek Yékini Senior parce que dafa xam ne ay njaaytin ay mbay guy gi ay kewel ay wuli de booy yi fi bawal nii yëpp dañu war a taxaw fi mu taxaw am li mu am mais boo maagee nit ki lu mat ñetti at ñeent toog commencé dugg ci cour des grands dem ci ba am ci presque 15 ans de carrière yow nga bloqué ko yow xam nga olof nee na ñetteel bi tofoo ñetti magat booy magat ñuy magat Sa Thiès fii mu toll bu Balla Gaye di magat bu ñu jël licence su Balla Gaye di jël licence am Tyson 2 noonu boo xooloo sax moom ak Eumeu Sène mais ñoom lépp too fay loola képp ku ci nangu de bëreek benn rakku mbër benn mbër bu dul la may dara ci saas di bëreek yow parce que làmb it dañu koy teg ci yoon parce que boo soxoree rakku jàmbur rek sa rak nga soxore waaw. mais sa combat ak Ama Baldé ba ñëpp ne taxaw na gars yi ñëw pour jël ci avance combat bi jékki-jékki yàqu ñu yëg Ama Baldé jël na Modou Lo lan moo nekkoon problème. loolu lig Nicolas Abdou Fall la ko doxoon ba juboo ba ñu dem agent bi dem toog
Jules Balde dem dikk di jël si avance bi dikk ba toog ñu defar kayit yi ba teg avance bi Luc Nicolaï foqor ñu combat ba jël Ama Balde jox ko Modou Lo loola la rek parce que xam nga am na loolu da nga koy wax parce que amul laq-laqal man kenn joxuma dara faruma kenn mais booba taxaw nanu ba teg ba Tapha Tine teg presque boo xoolee combat bi boobu li nu ci fere rek mat na 3 millions parce que Ama Balde del nu daanoon ay 3-4 xamuñu fu nu ko jëlee ñu koy wax ñu dugg ci àll bi di dugg di génn di dem ci ñi nga yaakaar ñi lay ñaanloo ba war a jël ñu woo mber ma ne ko kaay léegi ma jox la Modou Lo te fekk na promoteur bi annoncé woon na combat bi ba ne taxaw na xam nga yi mel noonu it maanaam pour nga def ko day am ay àq yoo xamante ne nii pour nga teg ko nit rek day metti muy Ama Balde muy promoteur bale lik parce que la ñu def boobu metti na ci ñun metti goog ñu am ci naqar boo xam ne parce que ci biir corona bi la ñu nekk waaw nga yaakaar avance ñu wax la nga jël sa xaalis dugg ci àll bi xam nga fere xamuñu da nga ko leb xamuñu lan nga def ba ñu war a kii ñu bu fekkoon ni borom dafa annoncé wut combat bi sax mën nañu ko bàyyi mais dafa annoncé combat bi ba mu war a taxaw. mais nii promoteur mu ngi leen di seet si pour combat Tapha Tine. non xam nga man bu nuy seet si man du nu ma seet si Mbaye Thioune la nuy seet si wala El Hadj Thioune mais man pour man heure bu ñu demee ba am lu concret rek ci la ñuy wax ak man en tout cas Tapha dina nu wax ma ne ko kii ak kii bu nu la ko joxee baax na waaw man ne naa ko boo bëreeg ñaari mbër yi Modou Lo Eumeu Sène jeex na bu la neexee maye rawas aussi waaye li gën a jaadu mooy nga bëreeg booy yi mel ni ay Sa Thiès ay Reug ay ñooñ parce que mënuñu la ëpp ñu la doole te it ay mbër danoo nekk sa gannaaw war a dugg ci biir gaay yi mais doo mel ni mbër yi nga xamante ne nii dañuy toog rek foog ne xaalis ci ñoom la jekk foog ne am na loolu soxor la sax boo koy xool parce que booy yëpp magatal nañu leen genn wàll gi yëpp dem nañu seen yoon ñii tukki ñii ñàkk espoir genn làmb ji te loolu rafetul loolu ñuy def la ñu war a seetlu même promoteur yi war nañu ko xool parce que boo xoolee seen combat yi sax neexatut parce que combat bay am suba nga gisaat ko te it ñaare sax doo ci gis lu leer doo ci gis bëre ba nuy wax mais boo boolee mag ak gone gi bëgg a wone boppam day xeru pour corriger mag bi dina entraîner lu tax mu bañ xale bi daan ko loolu rek moo nekk. macha allah am na solo mais ban message ngay lancé li ñuy tëjee monde lamb ak weer wi ñu nekk. waaw di ñaan rek yàlla julit yëpp nga xam ne dañoo woor ci weer wi yàlla nangul leen seen koor di ñaan bawol yëpp yàlla dimbali leen warsak wu ubbeeku ak sénégalais yëpp waaw te it bu fekkee ni dañu fee wax loo xamante ni lu tuuse nit la ñun danoo bindoo noonu parce que dañu noo yar ci dégg dañu noo yar ci wax la ñu gëm dañu noo yar ci duñu triser daal li ñuy wax la ñuy wax ak li ñu gëm mais nag lii mbir mi mooy man écarté wuñu Lac de Guiers parce que rawunu ko mbër la comme mbër yi mais nag ku ne sañ ngaa xaar bu ñu la ne lii ceebu jën la lii yaasa la lii domoda la lii côtelette la lii hamburger la am nga droit teey nag tànnuñu sax même mën naa am sunu combat moom mooy taxaw mais nag ñun dinañu teey xool parce que mbër day toll foo xamante ni du mbër mi day bëgg a bëreek yow rek nga ne ko ayca il faut nga toll foo xam ne da ngay toog xool xam fi ngay teg sa tànk mais moom bu mu yàkkamti moom na teey rek moom bëre nañu ren jarul yàkkamti kon jarul yàkkamti kontaan yàgg bu toogee rek dinañu daje amul problème. kontaan naa ci. ok jërëjëf. waaw noonu la demee di kontaan si ñëpp rek Père Bada la woon waaw comme ni ñu koy waxee rek saa su ne ci làmb seet si ndaanaan yi seet si champion yi dégg ngeen Père Bada li mu wax ci làmb dégg ngeen li mu wax ci ay doomi bool yi nga xamante ni dafa am cër bu ñu ko jox dafa am cër bu nga xamante ni nii kat
sédd nañ ko ndax bu waxee ci làmb rek da ngay takk téere mais nag du ma wax Bawol tudduma ki nga xamante ne kat suma jigéen la suma xarit la muy Siga Jonn Siga bu Tafatine li may wax rek làmb benn jigéen laa ci am muy Siga Jonn maa ngi koy siyaar di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax waaw di baalu ñëpp ak aussi di baal ñëpp ak ci weeru bu sell wi ñu nekk di wax lépp lu si waay ñaan rek yàlla na ko suñu borom mi nangu lépp lu si waay woor rek yàlla na suñu borom ful ko ba mu nekk ay xéwal yu bare mu sawaan baawaan di leen wax rek ci Kewel Info la woon seen doomu day organe jibi ci caméra bi ñun ak yéen comme ni ma koy waxee du jeex yaay booy maa ngi lay nuyu di la siyaar Baye Salaam borom Dukumaan borom Bagaañ Mohamed borom Technopole borom Westphar maa ngi lay nuyu sama rakk ji sama xarit maa ngi lay nuyu di la siyaar di bëgg ñëpp di siyaar ñëpp di jox ñëpp rendez-vous ci yeneen i jamono di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp jàmm ñi si kaso yi ñi feebar ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom xam nga fëgg seen bopp ñi mu génne leen ñu delluwaat seen njaboot di ziar ñëpp di bëgg ñëpp di jox ku nekk wàccuwaayam di leen joxaat rendez-vous rek comme ni ñu koy defee saa su ne ci Kewel Info ñun ak yéen comme ni mu koy waxee du jeex. mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan